ay jeune buñ nekké ci dëkk maam seen seen téwa dañ ka wara gis ci dëkk bi quoi ku nekk muy mag muy ñëpp ñëpp dañu wara ñëw japp ci affaire yi dafar yalla te yalla tax moñ ju taxajuk té lu doon lo xamni day dajalé jeunesse daaru yépp ni rek lay démé quoi gaay dañu ñëw japp ci ñun ñëpp ñu jappalanté li mom wax dëkk fa neex yalla li mom moy doxal dëkk quoi jeune dal mo mëna défar dëkkum quoi té ñun ay xalé lañ yo manam sbn slogan bo xamné aider nous à aider manam dañuy dem ci nit defa ñu la ko boy li dañ koy def tegal ko affaire num démé association lay doone gi le kune bu jappé sa morom kune jappalane sa morom ñu mëna def dara li ni ngay gis ni ay jeune kessé ñoy yëgëri seen xaaliss ñi 500 ñi 1000 francs xam nga minimum dal minimum dañu am 1000 francs yo xamantene boy mom lañuy corriger japp nañu daru yaatuul yaatu bo xamni ñi war nañu jaar fi ñi jaar fi ñun ñëpp dañu wara bolo doon ben waaw ñun loolu liñ jukté quoi amna ay grand yo xamni dem nañu gisante ak ñom ku ci melni ñom grand boubu ñom grand xamad job ñom modi wéñ ñom ñëpp dañ ci japp ñom maratu bu xam nga gaay nek daru fi yëpp ñu ngi ci japp parce que yaaka na dëkk mo mëna doxal réew quoi